asalaamaaleykum chers internautes ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfee di leen sant di leen remercier ci seen présence encore une fois ci chaîne bi nga xam ne mooy Kumpa TV la chaîne du mystère la chaîne du paranormal tey nag suñu sujet bi mu ñuy porté ci li ñu naan expérience de mort imminente maanaam ku demoon ba dee daal di dellu si fii ci àdduna bi pour nettali li nga xam ne moom la vivre histoire tey bi nag di histoire Howard Stone kon nag ñu daal di commencer bismillah. man nag lu ma mënoon def te rëcc dinaa ko def li doon dëgg ci man moo doon li ma décidé sama rusukaay nag man maa koy tànn samay règle man maa koy tànn gëmuma woon dara doon wax ni yàlla amul lu ma neex ma def lu ma neex ma wax ci man dund bi amul woon sens ma daal di topp sama bakkan di foow àdduna lu metti nag duma ko jege dara lu metti daal du sama yoon daal du ci nekk gëmuma woon dara maanaam ci man boo dee dangay disparaître rek ñi ma doon àndal tamit nekkoon même genre nit bi gëmuñu woon dara may naan sàngaru lu bari di màndi di fen di jaxase nit ñi sama mbiru bopp rek laa doon lijjanti suba ak ngoon benn jour nag ma yeewu ak ay metit ma dem ci docteur bi mu daal may diagnostiquer li ñu naan ulcère mu daal di gis ne dafa am bënn ci sama estomac ma nekk hôpital nag diggante dund ak dee situation bi nekk nag lu ma bett ndax yaakaaruma woon yaan feebar yi dina ma dal ma tàggu sama waa kër noonu may waajal opération bi ma gëmee ma daal di perdre conscience wante bi ma yeewuwaatee dama taxawoon jàkkaarloo ak sama yaram bi nga xam ne mu ngi tëddoon ci lal bi ba léegi maanaam nekkatuma woon ci sama biir yaram te amatuma woon dara lu may metti ma nekk ci benn forme boo xam ne mësuma ko am bi may dund fii ba tey jii nii mësuma nekk ci xeetu forme boobu samay capacité ak samay mën-mën yépp yokk te fi ma nekkoon maanaam réalité bi ma nekkoon foofu noonu bi ma génnee ci sama yaram moo gënoon nuroo lu nekk réalité lu nekk vrai que àdduna bi nga xam ne ci fii li ñuy dund ma mën a gisandu lépp en même temps di nekk sama kanam sama ginnaaw ci samay côté man daal ma daal di am vision 360 degrés wante li ma jaaxaloon mooy lu tax nekkatuma woon ci sama biir yaram loolu laa comprendre woon ma daal di jéem a réfléchir jéem a comprendre foog ne dañ may def blague ma ne xam naa ne équipe médicale bi wala sama jabar ak yooyu ñoo may def blague teg man kenn ci kaw lal bi ma dem di wax ak ñoom ak ki nga xam ne moom laa bokkaloon néeg wax ak ñoom wax ba sonn wante kenn faalewu ma kenn tontuwuma ma daal di mer daal di commencer énervé wu ma dem ci infirmier yi jéem a wax ak ñoom tamit kenn faalewu ma sama mer daal di gën a yokk ndax comprendre ma lu tax kenn bëgguma tontu ma ne lu tax rek bëgguñu ma tontu neenu noonu li may énervé di mer ma dégg ay baat yu may woo baat yi jóge ci couloir bi ma daal di ne xaar ma dem xool ñooñu di ma woo di jaar sama tour di ma woo ma daal di dem ci couloir bi di xool ñooñu ma doon woo ñan la bi ma demee ma gis ay nit yu bari ñu taxaw di ma xaar naan ma gaawal dañuy dem yow li ñuy xaar ma ne mënuma ànd ak yéen dama war a def opération ñooñu ne ma déedéet ñooñu nag ñëwoon di ma jël ci nekk ay nit yu lëndëm ay forme yu bizarre tilim nekk ay góor ak ay jigéen ni may nekk di xel ñaar di xalaat ñoom ñëpp wër ma ci saa si ñu daal di mel ni lu nekk ci beneen espace bu ñuul bu lëndëm foofu nag ñuy commencé di dox ñu ñëpp ñuy ànd di dox di dem foofu ñuy dox nag dara nekku fa lu dul suuf si nga xam ne ñoo ngi fay dox lépp lëndëm amul dara amul temps te duma yëg tamit coono man daal maa ngi dox ànd ak ñoom ñu may yóbbaale wante plus ñuy avancer plus ñu mel ni comme ñu commencé di gën a mer man nag ma commencé di tiit ma commencé di ragal lëndëm bi nag mel ni luy gën a yokk luy gën a diis
may jéem a xam nag nu may def ba dellu, wante fu ma tourné duma gis yoon wala duma xàmme yoon bi. bu lëndëm lëndëm bu ne boo xam ne daal mënoo fexe daal ba échappé. ñooñu ma àndaloon daal di jékki-jékki daal di commencé di ma buux, di ma bum xatal, di ma xëcc. ma xeex li ma mën xeex, wante plus may xeex mu mel ni nit ñi di koy gën a yokk. ñi nga xam ne dafa nekkoon xëy na 5 rek jaar nekk 10, 20, 30 ba daal di nekk 100 personnes, ñoom ñëpp nekk sama kaw di ma dóor, di ma wékk, di ma def ay affaire yu metti. foofu nag nekk foo xam ne amul yaakaar, amul leeraay, métit rek la woon. ci li ma ci gën a jaaxal du woon ay démon ñoo nekkoon di ma dóor, waaye ay nit yooyu ñi ma doon dóor mooy ñi ma doon àndal, wala genre nit yi nga xam ne ñooñu laa doon nekkal ci baar yi di fecc di naan, ñi nga xam ne ñoo doon dund même genre dund man bi ma doon nekkee fii ci àdduna. bi ma leen xoolee dama leen xàmme, ndax dama xàmme sama bopp ci ñoom. ñoom nag li leen indi fii mooy li nga xam ne dañoo rejeté yàlla, te yàlla boo ko rejeté léppam ngay rejeté, maanaam baaxteem, mbëggeelam, leeraayam, lépp daal li nga xam ne daal moom la yàlla bi suñu borom di la ko jox, lépp ngay bàyyi boo fa nekkee. ñooñu nag amuñu woon dara lu dul lëndëm boobu ñu nekkoon, ndax dañoo rëyoon bi ñu nekkoon fii ci àdduna. loolu nag tax ñu nekk fu lëndëm foofu nga xam ne dara nekk foofu. film gis naa ay film ñuy jéem di expliquer li nga xam ne moo xew foofu noonu ci enfer, waaye kenn mënu la ko expliquer, kenn mënu la ko wan ci image wala ci film. ni may tëdd noonu di yuuxu, ñu may dóor, di ma fël ay dàll ak lépp, ma tëdd ñi may dóor, ma daal di xam ne sama àdduna lépp jeex na, lii metti rek la, te xaw ma nu may def ba génn ci. noonu li may xalaat ma dégg comme ci sama bopp ku ne ma ñaanal yàlla. ma daal di tontu man duma ñaan yàlla. mu daal di répété ñaanal yàlla. ma daal ne xaw ma nu may ñaanee yàlla, ndax xaw ma nu ñuy jullee. ma toog tuuti ma fàttaliku bi may nekk xale daanoon nañu yóbbu catéchisme, foofu daanoon nañu jàngal nu ñuy jullee, nu ñuy ñaanee Jésus. bi ma fàttalikoo loolu nag ma commencé di répéter li nga xam ne moom lañu jàngaloon foofu ci catéchisme bi ñu nekkee xale. ma répété ko ak sama xol bi yépp, ak sama yaakaar bi ma dese woon yépp. ci saa si benn leeraay boo xam ne amul fenn daal di ubbeeku ci sama kanam. ay loxo daal di mel ni comme lu génn ci lumière bi daal di may téye. bi ma téyee nag sama gaañ-gaañ yépp yi nga xam ne nit ñooñu defoon nañ ma ko, lépp daal di wér. mbégte bu dul jeex nag daal di may fees dellu. mbégte boobu noonu nag ci Jésus mii nag la jóge woon. mu daal may téye kott ma, daal may xëcc di ma yóbbu ci benn yoonu leer. ci bi ñuy dem nag ci yoonu leer bi maa ngi xalaat, maa ngi naan laay ndekete yàlla bi suñu borom ndekete am na. ay gàcce gi fan laa ko jëmee, man mi doon wax bi ma doon dund yàlla amul. tey nag xool ma, maa ngi nii di dem ci yoonu sama borom, ci këru sama borom. ndekete bi muy yëg gàcce googu di ruus, Jésus mu ngi dégg lépp li nga xam ne moom mu ngi koy xalaat, ndax foofu boo fa nekkee doo wax ak sa gémmiñ, waaye ak sa xel ngay waxee. donc li muy xalaat Jésus mu ngi koy dégg, Jésus tamit li muy xalaat moom mu ngi koy mën dégg. Jésus di wax ak moom, daat koy xamal ni moom mi Jésus baal na ko te bëgg na ko. mu daal di ubbi benn écran di ko wan keroog bu mu juddoo ba keroog muy dekk hôpital di gaañu, erreur yépp yu mu def ak lu baax yépp lu mu def. mu daat koy wan li tax mu doon juum ak li indi erreur yi nga xam ne moom mi Omar def na ko, te mu tax am dund bu bon boobu nga xam ne ci la nekkoon. Jésus daat koy wan yoon bi nga xam ne mooy yoon bu baax bi, yoon bi nga xam ne moom waroon na ko mën jël, daat koy conseiller ci ni mu war a mën dundee àdduna.
Jésus daal ne ko man nag am na benn jour boo xam ne indil nga ma mbégte bu bari ma kontaan ci yow trop. Jésus daal koy wan benn jour boo xam ne moom mii dafa jàppale woon benn rakkam bu jigéen boo xam ne dañ ko dóor ba pare mu dem di ko nax. Jésus ne ko bi nga demee nax sa rakk bi nga xam ne mu ngi nekkoon ci métit, jour boobu kontaan naa trop ci yow, sama xol fees na trop. ma daal di comprendre ne ndekete li ma foogoon ni yëpp def naa ko pour tekki, pour am alal, loolu yëpp amul benn sens. loolu yëpp ki nga xam ne mooy Jésus faalewul woon loolu. li ko soxla woon mooy ay affaire yu ndaw yi nga xam ne def naa ko, ay action yu baax yoo xam ne, ay jëf yu baax yoo xam ne def naa ko, indil mbégte yeneen nit wala jàppale yeneen nit. loolu rek moom moo ko intéressé woon. Voilà, cher internaute, muy fin histoire ki nga xam ne mooy Howard Stone. loo leen ci xalaat rek wala xam-xam boo leen xam ne am ngeen ko ci, mën ngeen ñu ko bàyyil en commentaire. ñu leen a encouragé ngeen abonné, aimer page bi pour aider à évoluer la page. ñoo ngi leen di jaajëfee nag di leen remercier ci seen présence. À bientôt sur Kumpa TV.